Assalamualaikum, maa ngi siyaar mbokk Baye Fall di présenté wu Serigne Ousseynou Ngom bari ñu képp fenkoon di bëgg wan gaay yi fajum cosaan ci wàllu kemtaan ak li nga xamante ni moom moo fi ne ci faj lu ci jublu ci wàllum fajum cosaan nag tey ma bëgg leen indi ay kemtaan yoo xamante ni ci lépp daal ci fajum cosaan daal lañ ci jublu daal pour ñëpp réew mi daal. Baye Fall dañuy fas yéene ñëw wane ay kemtaan yoo xamante ne si fajum olof lay doon kon bu ko defee damay njëkk ci dugub bi dugub lu muy jëriñ bu njëkk xam ngeen ni mag ñi bu njëkk moom daan jël di ci def ay kemtaan yoo xam ne si jëm si wàllu xorondom mu nekk loo xam ne gis nañ ko dugub ji ginnaaw dugub la nag waaye nag bu fekkee da nga gis sa bët sërru bi maanaam dañ ci def loo xamante ni maanaam turu dugub bi ngay gis waaye sax dañ cee def loo xamante ni luñ ci bëgg a def si dugub bi daanaka dañ koy def kon mbokk Baye Fall dañuy commencé liggéey bi xam lan mooy njëriñ dugub ak la muy def kii dañ ciy faj lu muy faj kii maanaam dañ ciy faj rab ak li nga xamante ni maanaam mooy ndoxum siti ak li nga xamante ni moom mooy ko mënu am doom dañ ko si faj ak koo xamante ni day tële ak koo xamante ne ay mbiram daanaka daa dëgër ci lépp daal waaw dugub ji nga gis ni daanaka bu ñu ko defee ci pot bi daanaka bu ñu ko fëggee si kàttanu yàlla daanaka day doon leneen loo xamante ni du nangu leneen du dul dugub day soppaliku daal loolu nag daanaka sama gars yu baax yi wax dëgg yàlla ñi nga xamante ni mooy sama rawaan yi ma dégg li ñoom laay àndal ñoom di liggéey kon bu ko defee dañuy commencé liggéey bi ñu xam ne affaire bi moom xam-xam bi ñëw ci ay mag nekku ci ay grand boobu kon moo tax ñu def nii tey waaw wane ay kemtaan yoo xamante ni pour gars yëpp am jàmm kon bu ko defee mbokki Baye Fall dañuy commencé liggéey ñeen xam njëriñu dugub lu muy jëriñ nga xam ne ni dugub moom nekk na loo xamante ni lépp loo xam ne dañ ko ci bëgg a def ci wàllum fajum cosaan na nga ko cay def ginnaaw boo xamee chirru bi waaw kon dañuy commencé ci dugub bi ngeen gis maanaam la muy liggéey la muy travail bismillah rahmaan rahim nga xoolal bu baax waaw njëriñu dugub laa noonu ngeen xam ne la muy liggéey la muy travail kii dañ ciy samp nit dañ ciy liggéey loo xam ne képp koo xam ne dañ ko ciy liggéeyal ci kàttanu yàlla fu mu bëgg a yegg lépp dafay yegg muy ak yëkkati ko jëm si kaw ak lépp kon ñu xool la muy liggéey la muy travail la muy bëgg a def mbokk Baye Fall waa àdduna bi yëpp Serigne Ousseynou Ngom moo taxaw noonu di bëgg def ay kéemtaan daal waaw bëgg après ngeen soppali ko ba dugub bi ngeen defal ma ko garab pot bu fees dell waaw ni mu gën a gaaw na ngeen ko defee noonu xaj mi moom dañ ciy dimbali àdduna bépp képp koo xamante ni daal defaru moo ko tax a jóg ak loo xamante ni bëgg la bëgg ñu si Ousseynou Ngom incha allah bi mën na am bu baax kon bu ñu xoolee njariñ li tama ji ngeen gis ni maanaam tama la joo xamante ni dëru bët lañ ko wéer te tama la joo xam ne maanaam si lañuy woowee rawaan yi mooy tax li nga xamante ni moom mooy dugub ji nekk ci pot bi mën a soppali ko doon garab kon damaa bëgg dugub ji ngi nekk ci pot bi ngeen soppali ko ngeen defal ma ko garab kon dënd moom ngeen gis noonu moom mooy njariñam la nga xamante ne instant ne moom mooy soppali affaire yi waaw bu ginnaaw bu ñu defee bu fekkee dënd ba pare kur gi ngeen gis ni nag bu neexee ne moom mooy dëbb affaire yi mooy wàll affaire yi si kàttanu yàlla daanaka bu ñu ko dindee ba tëj ko daanaka ba yëngal ko daanaka si kàttanu suñu tubaab daanaka dugub loolu doon dugub dañ si doon garab boo xamante ni dañ ciy faj bépp jàngoro boo xamante ni day nekk si doomu aadama ak li nga xamante ni moom la bëgg moom laa bëgg a def nii pour li nga xamante ni moom moo xew ci réew mi yëpp daanaka muy am faj daanaka ci faj moo xamante ni lu wér la si yoon lañ koy teg si tànk kon ngeen gis dugub bi baax dama bëgg dugub bi ngeen soppal ma ko ngeen def ma ko garab sama bëgg kuur gi su ma ko yëkkatee bu tëj pat bi su ma fëggee li may fëgg dugub bi na ngeen ma ko soppal ngeen defal ma ko garab indil ma loo xamante ni ci bépp arange lay doon ak képp koo xamante ni maam si wàllu jafe-jafe moo doon lépp na gaaw léegi dama bëgg a yàkkamti léegi soppi leen ma dugub bi ngeen defal ma ko garab bismillah rahmaan na feet dell ak gis nga ko njëriñu kuur gi bu ñu ko dindee ngeen xam ne lépp ay njëriñu kese la daal sama gars yi nag wax dëgg yàlla gis nga ko da nga bëgg lu neex
ñoom daanaka lu neex lépp daanaka si la ñuy dund kon gars yi bu ko neexee ñu xoolaat bu baax a baax li ñuy travail li ñuy liggéey waaw ñu ne moom daanaka léppam ay kéemtaan la yoo xam ne lu leer lay doon quoi kon ngeen xam ne lii du ay nax lépp loo xamante ni lu wér la daal waaw gars yi sotti leen ma dugub bi ngeen def ndox garab ñu la lépp loo xamante ni si woon sotti leen ma dugub bi ngeen def ndox garab su toog mu dëkk mu fi ne ba si dama dugub bi ngeen def ndox garab maa bëgg sama tëjee pot bi ngeen sotti ma dugub bi ngeen def ndox garab na pot du fay dell waaw ngeen xam ne njariñ li loolu li muy faj la ñuy wax li nga xamante ne moom lay faj dugub ji nga xam ne dugub bu jar a baaji dëkk la mag ñi bu njëkkoon dañ ko jëndal di ko def ci xorondam waaye léegi gone léegi moom xamuñu maanaam njëriñu dugub la muy faj dugub la njëriñ la loo xamante ne da ciy travail da ciy faj bépp jàngoro boo xamante ne lu yëkkatiku la ju jëm si te maanaam ñu xool ko bu baax a baax soppi leen ma dugub bi ngeen def ndox garab ma ko defee dellu si toog mu toog xam nga ba si ko xam ne maa bëgg ngeen soppi ma dugub bi ngeen def ndox garab maa bëgg ngeen soppi ma dugub bi ngeen def ndox garab ma ko defee dellu si toog mu toog xam nga maa bëgg ngeen soppi ma dugub bi ngeen def ndox garab ma ko defee dellu kon gars yi ngeen xam ne lii du ay nax lépp loo xam dañ siy jëm si wàllum fajam jàngoro lépp lu bees jën dafa bëgg lépp loo xam te lu jëm si wàllu aaraange maa bëgg li fee dellu ngeen xool ko bu baax xam njëriñu dugub la nga xam ne instant moom lay def ci nit soppi leen ma dugub bi ngeen def ndox garab na pot du fees dellu soppi leen ma dugub bi ngeen def ndox garab na pot du fees dellu damaa yàkkamte indi leen ma lépp loo xamante ni aaraangeel lu jëm ci aar waaw soppi leen ma dugub bi ngeen def moo garab soppi leen ma dugub bi ngeen def moo garab soppi leen ma dugub bi ngeen def moo garab soppi leen ma dugub na pot bi fees dell soppi leen ma dugub bi ngeen def moo garab soppi leen ma dugub bi ngeen def moo garab waaw kii xam ngeen ne instant bu njëkkatee xeer yi nga import bi si carte suñu tubaab maanaam dootul doon dugub garab lay doon boo xam ne ci lépp loo xamante ni dañ ko si ñaan si wàllum fajam cosaan si lépp loo xam ne moom lañ bëgg si dugub bi daanaka si kàttanu yàlla bu ñu ko ñaanee daanaka day doon leneen loo xamante ni bokkul ak dugub ñu bàyyi xel loolu xam ne maanaam xam-xam bi du ay yére du ay grand boobu lu ñu yor la loo xamante ni lu wér la loo xamante ni du ay caaxaan kon gars yi ñu bàyyi xel loolu xam ne dugub amul loo xamante ni mën na ko fa jàngal sa dund soppi leen ma dugub bi ngeen def moo garab soppi leen ma dugub bi ngeen def moo garab soppi leen na fay dell kon gars yi faj mi lu wér la lu loo xamante ni amul triche amul naxe waaw pat bi buñ ko dekkalee si kàttu Sëñ Tuubaa Mbàkke day doon leneen loo xamante ni du dugub ndax lépp lu jëm si njariñ la ngeen koy def li nga xamante ne moo jëm si njariñ li muy faj si doomu aadama lu wér lu weer la gaa ñu bàyyi xel loolu bu baax ñu xam ne njariñ la moom amul lu ñuy tricher loo xamante ni lu wérul la dañ ciy faj bépp jàngoro boo xamante ni lu jëm si wàllum fajum olof la maa bëgg ñu sotti ma dugub bi nga def ma gànn ko defee dell maa bëgg ñu sotti ma dugub def ma gànn ko defee dell maa bëgg ñu sotti ma dugub def ma garab soppi leen ma dugub bi ngeen def moo garab soppi leen ma dugub bi ngeen def moo garab soppi leen ma dugub bi ngeen def moo garab soppi leen ma dugub bi ngeen def moo garab na ko defee dell waaw gis ngeen xeer bi maanaam xeer la boo xam ne buñ paree ci liggéey bi dañ koy gasaat bu ñu xóot daal di koy suul daanaka buñ ko suulee ba teg ko ci kaw leget bi waaw buñ ko suulee ba teg ko ci kaw leget bi si kàttu yàlla gis nga buñ ko teggee rek incha allah rabbi buñ ubbee pot daanaka day doon buñ ubbee pot bi rek daanaka dootul doon dugub njëriñu dugub bi ndax sirru bi mooy luñ tëj ñaan ko ndax boo xoolee luñ tëj nii ñaan ko mooy sirru bi li nga xam te instant moom la ñuy kentaan ndax sondeel bi buñ ko taal nag damay wan gars yi rek ngeen xam ne sondeel jar na baati dëkk yi tey bu fekkee dañ la koy ñaanal bëgg ngay tukki wala nga bëgg dem foo xam ne fu kawe la nga sondeel buñ ko xoolee dañuy wan gars yi rek sirru bi juróom-ñaari sondeel lay doon yow yaa ñaanal sa bopp si kaw sondeel yi boo ñaanal sa bopp si kaw sondeel yi gis nga dañ koy samp ci kaw dugub bi bu ñu ko sampee ci kaw dugub dañ koy taal bàyyi ko mu tàkkal boobam ba jeex ay njariñ la loo xam ne ni kéemtaan la kon gars yi ñu demaat liggéey ba léegi ñu xoolaat bu baax a baax li ngeen xam ne moom la defoon ci pot bi gis ngeen ko bu baax a baax dugub la léegi bu ñu ko tijjee si kàttan Sëñ Tuubaa day doon leneen loo xamante ni dugub la day doon garab goo xamante ni jaam ñëpp dañ si mën a jariñoo ngeen xam ngeen baawar xel bu baax léegi ngeen xam ni faj moom ak fajum cosaan moom dekk la loo xamante ni lu jar a bàyyi xel la waaw kii ngay xool nii boo xoolee nga yaakaar ne tànsi la du tànsi kii dañ ciy fas ndigg ak lépp dañ ko ci faj waaye dañu wan ngaay pare comme ñu yeggale faj bu baax ñu xoolaat bu baax a baax waaw gis ngeen dugub ji maanaam bu paree nii lay mel sunguf la boo xamante ni gis nga ko amul triché soo ko méngoog dugub ji day mel ni dugub ji la gis nga ko même couleur lay jox sunguf la boo xamante ni amul triché sama gars yi ñoo koy liggéey ñoom ñooy rapido laa leen tuddee amul loo xamante ni mënuñu koo faj ci bépp jàngoro sunguf la boo xam ne dañ ciy faj bépp jàngoro bu mu paree gis nga kii ndaala loo xam ne bu paree bu fekkee da nga koy jëfandikoo daanaka ci ndaali lañ koy def waaye dañu wan gars yi rek boo ko defee ci ndaali gis nga nu mu lay
waaw am na xeetu parfum yoo xam ne ku mel ni miski kaabe gi ak Cheikhul Islam dañ koy booleel ginnaaw boo taalee sondale ba noppi boo ko sangoo gis nga ko kenn du mën coow dara tamit sunguf la yoo xamante ne nii bépp jàngoro daal muy rab surtout ak ku bëgg a tukki kuy samp sa kër yëpp daanaka dañ ko fi liggéey di ko travailler di ci def bépp jàngoro boo xamante ne ku ko jël yàlla mën na laa muccal ci yooyu yëpp daal nga xam ne faj mi moom faj la boo xamante ni lu wasi la loo xamante ni lu wóor la amul loo xamante ni ay triche la daal lu ñu def moom dañ koy teg ci ay lu wér daal amul ay caaxaan ak leneen daal bàyyi suñ Tuubaa waaw gis ngeen dóor bi moo nekkoon dañ ci faj bépp jàngoro boo xamante ni bépp tolof boo xamante ni da cee nekk ñu ko jum di ko ci faj bépp loo xamante ni moom la nit bëgg dañ ko ciy def amul leneen loo xamante ni ay triche la amul leneen bépp jàngoro dañ ko ciy faj kon bii boo xoolee suuf la boo xamante dañ koo nandal waaye tur suuf la boo xamante ni ginnaaw ba ñu defee dugub yi ba pare pepp ay pepp la nag waaye pepp yi daanaka dañ koy jënd avant ñu koy export dañ koy jënd naan ay sër la ay secret la yoo xam ne dañ koy jënd waaye kii dama ci def ay kéemtaan kii dama yónni sama gars yi léegi géej ñu demoon ma géej yónni ma ndoxum géej ci li nga xamante ni mooy sër bi kon bu ko defee dañuy commencé liggéey bi léegi ñu wanaat gars yi beneen kéemtaan quoi. sama gaay yi ci kàttanu yàlla géej ñu dem géej daal may indi ndoxum géej kon ñu commencé liggéey bi ban liggéey bi dugub bi gis ngeen ko sondale gis naa amatul njëriñ ndax daanaka liggéey nañ ci ba noppi kon boobu day féete boor kon dañuy jëm ci suuf si nga xam ne échantillon ni maanaam day liggéey bépp jàngoro waaye nag suuf si boo koy tibb daanaka maanaam bu fekkee da nga koy wut di ko wut daanaka bu fekkee tettal la mën na doon juróom-ñaari jàkkam mën na doon juróom-ñaari salabu yoon mën na doon juróom-ñaari suuf armeel mën na doon loo xamante ni luñ ci liggéey la loo xamante ni amul lore daal loraange lu lay yëkkati la daal amul tëddi amul leneen daal ndax suuf si ay sur la yoo xamante ni ñu jënd la yoo xam ne yàlla suñu borom moom moo wàcce ginnaaw boo gëstoo xam dalay wan bépp mbir kon bii dañ ci dem géej léegi nii sama gars yi rapido na ngeen pare daal di may demal géej léegi nii waaw daal di may yónni indil ndoxum géej léegi ginnaaw boo demee géej léegi ni ngeen sekkal ma dëpp suuf si nga damay indil ndoxum géej léegi ni mu gën a gaawee ginnaaw loolu damay wan gars yi rek kéemtaan yi nga xamante ne instant moom ñuy faj kon gars yi demaat si beneen faj boo xamante ni lépp si fajum cosaan la ginnaaw bu fekkee say mbir urgence la maanaam da nga am benn jafe-jafe boo xam ne lu ñu wax urgence la maanaam loo xamante ni lu metti la loo xamante ni maanaam feebar boo xamante ni feeru seytaane la boo xamante ni da lay jàpp kii moo ci gën a gaaw kii maanaam ginnaaw boo si ñaanee suuf si ñu jox la ko nga ñaan si léegi daanaka boo si ñaanee léegi daanaka boo ko defee fi ñu koy def incha allah rabbi ba ñu koy dem ci def lu ñu neex waxuma la ndoxum géej waaye dañ si indi leneen loo xamante ni lu gën a garaaw loolu la ci faj bi kon lépp sama gars yi ñooy travail loolu ñu meen ay moto ko ñi nga xam ne wax dëgg yàlla su ma leen woowee si ba Mali sax damay wuyu samay jinne yi ma déggal ay moto ko ay xanda basako ay xanda laay ay jaajaaj jinne ñëpp samay waay lan wax dëgg yàlla képp ku ma ci woo damay wuyu ñu sant loolu yàlla bu baax ndawuñ ci nag waaye lépp dañ koy dalawaat yàlla suñu borom ñi nga xamante ne échantillon moom moo ñu wàcc ci àdduna bi mooy beneen kéemtaan kon bu ko defee ñu commencé liggéey bi léegi dama bëgg ngeen dem géej léegi ñu sotti ma dugub ji suuf si ak pepp dugub yi ñooy ni ma ndoxum géej daanaka nappa du fees dell nag waxuma leen muy yeex na gaaw kon lépp daanaka ci préparation li nga xamante ne mooy fajum cosaan ak faj mi nga xamante ne maanaam képp koo xam ne dafa bëgg dara ak loo xamante ne lu baax la incha allah bu ñu ci bàyyi faal incha allah bi aaju daal faju kon gars yi bu ñu commencé liggéey maa bëgg ngeen dem géej léegi ngeen soppil ma ko léegi ngeen indi ma ndoxum géej na fa du fees dell maa bëgg ngeen dem géej léegi ngeen soppil ma suuf si ngeen dem ndoxum géej na fees dell doon toj pat bi nag doon géej laa soxla na fees dell na set wecc nag kon lépp ci kéemtaan la loo xam ne lépp ci fajum cosaan la waaw du ay triche Baay Faal gars yi mu bëgg lu neex si parfum xam nga la ñuy dundee cuuraay lépp maanaam ci loolu la ñuy dunduñ ci leneen lu dul parfum ak cuuraay ndax ay rawaan la yoo xam ne wax dëgg yàlla dañoo bëgg lu neex di ànd ak moom di liggéey sànq ñu mosuñu lu ma ci dara tamit wax dëgg yàlla déggal nañ ma ci lépp kon lépp nañ ciy liggéey day doon loo xam ne travail la ñun nag wax dëgg yàlla dañoo bëgg lu xonk ba tax na seen lépp daanaka surprise lay doon ndax ñoom li ñuy def tamit di duy doo ko wanee fàng daj ndax ñoom seen lépp daanaka dañ koy def loo xamante ne nii bu dee ak xaalis la ngay indi sax mbaale ne ñoom duñ bëgg muy fës muy siiw comme caméra la ak dëgg moo laaj ñu fii bi fokk nga xam ne moom gars yi tuuti naa bëgg ngeen soppil ma ko léegi ngeen indi moom ndoxum géej na fees dell kon gars yi lépp ay kéemtaan la yoo xam ne am ci fajum olof la waaw ah suñu caméraman bi ah yow de moom kéemaan na yow wax dëgg yàlla moom ah
sant rek ndax duñ la war loola lépp waaye dañuy wan gars yi ay kéemtaan waaw lépp daanaka si faj mi la waaw sama gars yi ñoo rapidoo moom waaw dëgg yàlla ci leen toj pot bi de pot bi bu leen ko toj soppi leen na ko léegi ngeen defal na ko ñu mën ndoxum géej dama bëgg ndoxum géej bu ñëwee waaw si gënne gi laa koy def koy ci gënne gi laa koy def dama bëgg ngeen duyal ma ko léegi na fees jàll bu ñëwee ci biir gënne gi laa koy def da si faj nag lépp jàngoro boo xamante ni lépp tolof ndoxu siti maanaam yaram buy métti rab ba lépp loo xamante ni daal lu jëm si jàngoro la si sër rawaan ginnaaw boo ñaanee si pot ba pare boo ñaanee li nga ñaan ba pare daanaka bu ñu ko dekkilee si kàttan yàlla day doon leneen mbaa tojaleen pot bi leen toj pot bi na pot bi fees dell dekk leen ma ko na pot bi fees dell bi nii na ngeen ma dekkal pot bi na fees dell bu leen toj pot bi mën na toj pot bi na fees dell bu leen toj pot bi na fees dell mbaa ndoxum géej fees dell booy ma rus loo de ndoxum géej laa bëgg ngeen dugal ma ko léegi daanaka waaw benn moo des kay bu ñëwee kay lépp mat waaw ma dëbb ko fukki yoon kon gars yi ñu compté nen ji nee ma dëbb ko fukki yoon daanaka ndoxum géej mi nga xam ne ñoom dañoo baax waaw 1 ngoog 2 3 4 5 6 7 8 9 10 mbaa fees na dell rek waaw ndoxum géej laa bëgg da ngeen dugal ma ko mu faj waaw gars yi nen moo yëkkati gën kon gars yi ba léegi ñu xam ne faj ñu cosaan lépp Serigne Ousseynou Ngom borom Jaajaa Jinne moo nekkat ci bagage yi léegi di wanat gars yi ay kéemtaan wax dëgg yàlla ñoom ay borom baax lan dañuy bëgg lu neex nag ndax fu ñu toll daanaka parfum bi leen dal daanaka bu leen parfum bi dalee rek daanaka ñoom wax dëgg yàlla dañ liñ bëgg muy rapido dañ ma koy indi rapidement ndax ay mbir lan yoo xam ne dañ ma déggal loolu wax dëgg yàlla di ay boromi jinne di boromi tuur mbaa fees na jàll ndoxu géej bi gis nañ ko daanaka buñ ko ubbee daanaka day doon ndoxu géej kon nga xam ne faj mi lépp ay fajum cosaan la du faj moo xam ne leneen la kenn ci liggéey bépp jàngoro gis nañ kii buñ paree bu paree daanaka si gën a jëmaat wan gaay bu léegi rek waaw su paree nag gis ngeen ko ñu def ci ay parfum yu ñuy def ñu parfum yi def ci parfum yu ñu neex daal nga ñaan si li nga bëgg ñu mangoo garab yi nga xam ne moo nga bëgg ñu defal la ko rapide la kon gaay tey laa leen indiloon ci fajum cosaan di na xamal ne maanaam Serigne Ousseynou Ngom 23 ans la am judduwul den xamal ne xam-xam bi nekku ci ay yére nekku ci ay bubu nekku ci dara lépp yàlla suñu borom moo ñu ko jagleel ñu koy def ci dimbali doomu aadama yi ngir jëm yàlla den xamal li ñu yor lu wóor la yoruñu ay tapala yoruñu ay triche yoruñu loo xamante ni leneen la waaw comme ginnaaw faj la tey dañoo bëgg jàmm ñëpp am jàmm wanewuñ dara ndax li yàlla moo ñu ko jagleel ginnaaw buñ ko wanewu tamit dimbali si jàmm ëllëg mën nañ si am ay duma ëllëg moo tax ñu si wañ jàmm di si faj bépp jàngoor den xamal ni suñu xam-xam bi ñu yor ñu si gërëm waa Kolda gépp ndax wax dëgg yàlla gëstu nañ di gërëm tamit waa Daaray Kooki ñi nga xam ne fa lañ tarboo ginnaaw bañ jàng alxuraan ba wàcc jàng na alxuraan ba wàcc dégg si waaju fajum olof sama gars ne gis nañ ko dañoo bëgg lu neex daanaka si parfum la ñuy dundee waaw sangat la yoo xam te ni boo ko jëfandikoo sangoo ko mën nga toog ñetti weer yoo xam ne wala 1 mois yoo xam ne dañuy xañ parfum waaw dañuy yëngu ci lépp nag daanaka janaa yaa ngi ci biir dañuy yëngu si wàllu suñu fakeen lépp li nga xam te ni moom lañ bëgg di ko bëgg a faj yow nag yaa xam jàngoro bi nga am boo ñëwee buñ ko seetee si kàttan yàlla gis ngeen ko bagage bi def ay mbir yoo xam ne day seet man lay seetal rapidement defal la ay sangat barab baa ngi ci biir jëm xamal ni fii ku yaa doo am place daal fi seen Ousseynou Ngom lañu noonu di waajal ay bagage nag di xamal nag waa Kolda li ma ràng commencé gu ma sax waaye ay tettal la yoo xam ne yoon la ma woon ko jaam ñi ndax Sénégal lu leer lañ xam am na yeneen yoo gën a xam yoo xam ne yu gën a yéema yéese dañ koo tënk yoo xam ne wanagum ko ay bagage yu bees tàq la kon na ngeen waajal ak Serigne Ousseynou Ngom bagage yu bees tàq waaw ñooy dëkk fii feeñ kon tali karo waaw bari ñu fene tali karo fi tali karo bi jeexee rek incha allah soo ma wooyee dama lay jël si rapido nga yow ñu taxaw seen rapido am na joni ndigg luy métti wet buy métti ba samp bi dañ koy def ndax xam nga ne xeer bi gis nga ko bu daas bii nii xeer la boo xamante ni yaa ngi koy gis bii sëg ju day sóolu xeer la boo xamante ni doo ko gis jaxaran ginnaaw mu si defee ni jàpp dañ koy suul si dugub bi ndax loolu moom dugub lay dundee ginnaaw boo ko suulee ba noppi loo ci bëgg a def incha allah day naan li nga koy gisee nii xeer la boo xamante ni boo xoolee xeer da nga yaakaar ne xeer waaye tey jii boo ko defoon si lekkat gi jël dugub sotti si biir del da koy naan comme nit xeer la boo xamante ni di gërëm sama paay ba ma koy jox lu ndaw la woon waaw maa ko yaral sama bopp di ko yar bu mu toll nii man dem ba ëpp nii nag ay kéemtaan dañ ko siy liggéey yu doy waar kon xam-xam bi nekkul ci loo xam ne ay yére la leneen waaw yàlla suñu borom mooy seet li ko neex mu daal di koy def moo yëkkati li ko neex def ko ci man ñun nag ñu jël ñëpp bëgg jàmm ñëpp jariñu si toj nañ dëkk bi nag àdduna moom daanaka ay wakaam daanaka ay ngor yëf yëpp daanaka travail fi lu bari daanaka fu ñu neex la ñuy toog publicité suñu bopp wax li ñuy faj ci wàllum faj cosaan lii def nag
suñu borom dimbal nañu si bu baax a baax lu wér lañ si yor lu leer nañ waaw ay kurus juróom benn téeméeri par yaa ngi koy gis ma ne ko dañ koy wér la di ci guddi di ci woo suñuy jinne waaw kurus bi nga gis ni rek daanaka booy xool kurus bi rek 5 mat la juróom benn téeméeri per la dañ koy durus di ko wér di ci liggéey loo xamante ne lu wér la yow mi xam da ngaa bëgg a tukki wala yow mi xam da ngaa bëgg listixaar ak foo mën a nekk ci réew mi boo ñu wooyee dañ lay defal listixaar wax la lu leer nañ gis nga kurus bi ay juróom benn téeméeri per la yoo xam ne dañ ciy ñaan léegi mu sotti yaa xam foo mën a nekk ci réew mi ci kàttanu yàlla boo ñu wooyee jox sa tur dañ lay seetal ci kurus bi wax la ci loo xam ne lu leer nañ la dañ ciy liggéey bépp kemtaan di ci faj bépp jàngoro foo mën a nekk ci àddina laa la wax boo ma woowee kar dañ lay xoolal rapidement defal la li nga xam te ne moom mooy ay ñaan raw mën a bëgg ci àdduna defal la ko kon mbokki Baye Fall yi ñu ba àdduna Sénégal ak li ko wër monde entier dama bëgg ngeen déglu Serigne Ousseynou Ngom xam ne bagage yi ñu yor yu bees tàq la na ngeen waajal ku yeex doo am place waaw maa ngi nii man nag nii laa mel nii laay solo du ma sol ay garam bu waaw nii laay solo nii laay liggéeyee soo gisee jëmm ji sax doo ko teg jëmmi maara ndax niñ ne di lañ xam dañuy woyof sol yére yu simple soo ñëwee ñu fàttali nga wér nga xam ne ni maanaam affaire du ay yére du ay dàll kon maa ngi gërëm ñu nekk ci réew mi yëpp képp kuy kilifa fi ak képp koo xam ne day yëngu ci wàllu maara mi ngi koy sant di gërëm nag waa Kolda ma du ma leen bàyyi leen gërëm ndax wax dëgg yàlla lépp ñoo ma jël sol ma baa def ci man Chine sama kilifa gi nag daa bañ ma tudd dërëm waaye ginnaaw dañ koy sant di ko ñaanal mu am gudd fan ak yoon wax dëgg yàlla yëpp moo ñu ko jox ay béjjën kii ngay gis nii turu béjjën boo gis nga yaakaar ne béjjën la waaye janaa la boo xamante ne li ci nekk kéemaan la kii moom sama jësit la kii moom daanaka mooy woo jinne mooy dem fi nga xam ne instant moom moo ne gis nga ne ma ko orienté moom cuuraay bant nga koy tàll mu tiim ko mu def lu ko neex nga yónni ko fu ko neex mu def lu ko neex kon kooku dama koy sant di sant sama jinne yi yëpp di gërëm nag ñi nga xamante ne instant mooy sama waa ji galas caméraman bi wax dëgg yàlla di la sant di la gërëm ndax bu la neexoon xam nga ni Baye Fall du ma ko wuti waaye dangaa dagg sayit tey ñëw seet si pour ma def ay kemtaan kon lii lépp daanaka njariñu dong la kon gars yi ñoo doon seet seen Ousseynou Ngom waaye nag Baye Fall la ngi fi daa yor matériel bi yor bagage yi faj lépp waaw yor fajum cosaan yor lépp daanaka juróom benn fukki ndaa la ñuy samp lépp ci biir di faj kon gars yi amul naxe amul dara joni la ku ñëw léegi lu ne si yow léegi ñu dindi ko léegi paftan tamit dañ ciy def lu ñu neex dañ ciy faj bépp jàngoro tey bu ñu wutoon paftan léegi ma xas ay lim nga daj ko boo ñëwee mu dindi lépp loo xam ne dafa nekk sa yaram moom paftan dama ciy liggéey li nga bëgg lépp waaw bu njëkkoon mag ñi dañ ko daan jël ba léegi ne sax daanaka mag ñi dañ koy jël léegi di ci foofu léegi da ngay kër gu mu soxla ñu dagg ko sànni man fukki xob ak ñaar dama ciy liggéey lu ma neex fukki xobi paftan ak ñaar dama ci sojub bekk dama ciy liggéey lu ma neex bépp làmmiñ boo xamante dafa nekk ma dugg la fukki xob ak ñaar ngeen jënd ko ma def ci noonu di def doo ko sangoo incha allah rab da nga am jàmm ba gura ngay gis du gura dama ciy liggéey lépp gura gu xonq gura gu weex puso su ba ci liggéey li may liggéey ba nga jëm ko ci gura yi foo mën a nekk ci àddina da nga am jàmm kon gars yi Serigne Ousseynou Ngom tam day liggéey ay jaaro xaalis dama ciy liggéey lu yéeme di ko sox ay jaaro yoo xamante ne am nañ ci ñàkk si ñoom moo nekk woon waaw ay jaaro yoo xam ne waaw dégg nga dañ koy liggéey ba mu yegg soxal la ko waaw dañ si yor lu bari na ñu publicité rek banaa gars yi pour ku ko bëgg jaaro bi njariñu jaaro bi tey bu ñu ko liggéey ba mu noppi dañ koy sox ginnaaw bu ñu ko soxee ba noppi nga jox la sir boo xam ne da nga koy sangoo ñetti fan lay doon mu nekk sa loxo jaaro boo ko takkee sa loxo doo ñàkk sëñ bi day ubbeeku te foo mën nekk ci àdduna yëpp dañ lay bëgg jaaro bi am na lépp loo xamante ne moom nga bëgg ci wàllu loraange cat ak làmm yëpp daanaka boo ko takkee jëru ngay takk téere jaaro la yoo xam ne wax dëgg yàlla nga koy wecceeku képp ko bëgg tamit dañ la ciy liggéey ak lépp loo xam ne moom nga bëgg sa wàllu bopp parfum yëpp a ngi fi boo ñëwee incha allah amul loo jënd lépp a ngi fi complet kon loolu laa wane woon tey si wàllum pooñ cosaan ngeen xam ne xay foofu gin ngeen de garab la boo xam ne jar na bàyyi ci dëkk su dee gin ngeen de mag mu nekk war na ko yor waaw day faj bépp jàngoro boo xamante ni bépp tolof la kon gars yi loolu laa fi indoon tey fii kéemtaan di sant sama caméraman bi di sant waa kër gi yëpp sant sama yaay gërëm sant papa seen xam ne wax dëgg yàlla ni gépp ñooma dañu di gërëmaat waa Kolda bu baax a baax wax dama leen fàtte ndax ñoom dañoo def ci man loo xamante ni lu kéemaan la ñoo ma jël def ci man xam-xam bu ñu ñoo la ci man kooku laa jàngee nag waaye daal damay yëngu si bind bariwul lépp loo jëm si wàllum pam cosaan nag ñoo ma ko jox jonal jinne yi jox ma siro yi jinne yoo xam ne mën nañ ba mali mën a woyoon ñu wuy si ma barke Sëñ Tuubaa Mbàkke kon loolu laa amoon lu ma teg loolu laa amoon lu ma gërëm sama ndaali gërëm sama jinne yëpp kon mooy ñaan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu loolu moo ñu faj ni kon ku yéex doo am place ñu ngeen waajalee ñëpp ñoo fekk sama Ousseynou Ngom ñu mu dindi cat rek làmmuñu dindi tooke yi branché gars yi ñëpp am jàmm hal jaakum min ilaahi nuur Bamba jago xulwa racine de noor hal jaakum min ilaahi nuur
Bamba jago xulwa rasin dana jërëjëf Cheikh Bamba yaa mata àndal ku la am dootul ñàkk bay xaaraani yaa defal Cheikh Anta barke budul deñ may ko Daaru Salaam